ñoo ngi gën a sant suñu borom bu baax mi ñu booleeg sëriñ bi. ñoo ngi sant sëriñ bu baax mi ñu fàggul lépp biir ak biti tey ëllëg. kaddu yi sëñ Fallou yii. li ma ciy tontu rek. moo di ñu nangul ma. te xam ne. maa ngi ci seen biir. man ak yéen ñoo ànd. loolu rekk lay tontu ci kàddu yi. sori na ci man lool. waaye ndokk bi ma fekkee fii ma toog. ndokk bi ma fekkee fii ma toll. yokku ci sëriñ bi rek la ma andil. yokkute ci sëriñ bi képp la ma andil. kon na ngeen xam ne man. kenn ci Baay Faal yi laa. kenn ci Baay Faal yi laa. loolu rek laa leen ci mën a tontu. loolu rek laa leen ci mën a tontu. ñoo bokk fuñ jëm. bokk luñ bëgg. bokk li ñuy wut. li ñuy wut nag moo di ak taalibe rek. te alhamdulilahi rabbil alamin yéen ñii sama mbokki taalibe. bëgg loolu. yéen lay roy. ku bëgg loolu yéen lay roy. ku bëggu ak taalibe yéen lay roy. moo ko gën a noppal. kon jërëjëf Fall. ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. na ngeen ma yóbbul cant gi ci sëriñ Amdi. ngeen siyaareel ma ko. nuyul ma ko. te santal ma ko. gërëmal ma ko. yàlla rekk a xam. waaye liñ xam ci moom doy na. ci ak taalibe doy na sëkk. ñoo ngi koy dollee ñaanal. di ñaanal njabootam gi yépp. yàlla sàmm leen. ci barkeb sëriñ bi. bàyyi leen fi. ci barkeb sëriñ bi. may leen ak wér. may leen kàttan. yokk fan yi ba mu gudd lool. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. ñoo ngi sant di gërëm rek. di gën a soññ suñu bopp waxtu ne. gën koo fas yéene gën a ànd ak yéen. noonu rek la demee. jërë ngeen jëf.